docteur Babacar Niang dina delluwaat tey jii ci altine ji ca sûreté urbaine moom mi nga xam ne moom clinique bii di Suma Assistance moom docteur Babacar Niang daal nee ñu kon dina delluwaat tey jii ci altine ji ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru mars fële ca sûreté urbaine bu ñu sukkandikoo ci ab avocat wam bi koy leel di maître Abou Alassane Diallo moom moo joxe xabaar bi moom docteur Niang mi nag bàyyi woon nañ ko depuis gaawu ci lañ ko bàyyi woon ko gaawu ci ngoon waaye daal nee ñu kon moom daal dana demaat ca sûreté urbaine wuy war pour jàkkaarloo ak ñi nga xam ne ñoo di commissaire bu ñu sukkandikoo ci Dakaractu mi nga xam ne moom moo joxe xabaar bi moom docteur Niang comme ni ma ko waxee nag samedi bii jàll la ñu ko bàyyi woon ginnaaw bi ñu ko téewoon garde à vue avocat am nag joxewul maanaam ay détails yu bëree bëri ci lu ñeel daal wóolu gi ñu ko wóoluwaat waaye daal moom patron bu Suma Assistance kon dana delluwaat fële ca fi nga xam ne moo di ca sûreté urbaine bu ñu sukkandikoo nag ci libération moom docteur mi nag bu moytuwul daal bu demee tey jii dañu koy déféré jébbal ko procureur de la république moom nag li ñu koy toppee daal mooy non assistance à personne en danger comme ni ma koy waxoon rek maanaam ku nekk ci nit ku ne xam daal ak dundam dafa xaw a daal am jafe-jafe nga ñàkk koo taxaw xam nga loolu dili la nee na lu ñu koy toppee ak itam lu ñuy wàllum homicide involontaire maanaam faat bakkan ci loo tëyut loolu nag nañ mi nga am ginnaaw plainte boo xam ne njabootuk Mamadou Ly mii ñuy wax Doudou Fall ñoo ko déposé moom Doudou Fall mi nag ne ñu agent la woon ca maire bu Médina moom nag dafa amoon ay gaañu-gaañu ci manifestation yi amoon 6 mars bii ñu génn ginnaaw bi daal mi nga xam ne daal ne ñu ay nit ñoo ko jàpp daal fitnaal ko dur ko ba mu jaar ko ñàkk bakkanam ba mu demee foofee nag nañu daal waa Suma Assistance dañu ko sàggane taxawuñu ko la Bamba Fall waxoon nag daal mooy prétexte bi ñu waxoon mooy daal dañu wax ne daal ku dul partisan Pastef duñu la taxaw loolu nag taxaw na syndicat yi nga xam ne daal ñooy ngi ci wàllum faj syndicat des spécialistes ci wàllum faja gi ceeg daal ñoom naqarlu woon nañ jàpp gi ñu ko jàpp waaye itam li nga xam ne avocat am daal dina koy jébbal ñi nga xam ne ñoo di enquêteurs yi ci lu ñeel wàllum wér-gu-yaram nga xam ne daal nañu dafa xaw a doy waar lool ñu sàkkoon daal ci ñu bàyyi ci xel waxoon na itam lépp lu ko dal nag nañu xam ne daal Sénégal moom mooy responsable kon docteur mi kon nee ñu ginnaaw bàyyi woon nañ ko tey itam dana delluwaat foofee ca sûreté urbaine Mouhalim info Pastef Kër Massar le coordonnateur départemental convoqué à la DIC à 10 heures ginnaaw docteur Babacar Niang mi nga xam ne moom mooy borom Suma Assistance di ab médecin am na itam beneen médecin itam boo xam ne daal nee ñu woolu nañ ko ca DIC division des investigations criminelles tey jii altine ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru mars bu 10 heures jotee heure Sénégal nee ngi daal kooku du kenn ku may docteur bii di wéeg turu Seydou Diallo nee itam moom daal moo nekk itam coordonnateur départemental Pastef Kër Massar nee ngi daal woolu nañ ko tey jii bu 10 heures jotee fële ca DIC li waral ñu woolu ko nag daal ñi nga xam ne ñoo xabaar bi di waa Actu 221 daal développé wuñ ko maanaam daal leeru luñ lan moo waral ñu woolu ko waaye daal moom nañu kon woolu nañ ko tey jii fële ca DIC moom mii di Seydou Diallo docteur Seydou Diallo nekk itam coordonnateur départemental de Pastef Kër Massar. Bul faites et abonné. Bul faites et abonné. Bul faites et abonné.